aqlama estiloya war risha ak pilimya wa maskati rishi ak sarsay pilimya nga da am pilim yo xamne dañu am sars bo xamne bu sars jeexé da ngay rot bobu rek rofaat benen sars yo lañu woy maskat fi miqlamati nek na ci sama pilimiye bi qalamani ñaari estilo wa maskatani ak ñaari sars warishatani ak ñaari pilim wa mimhatun ak farukaay ñu koy wax gom a effacer manam gom bobu ñi effacer mbind mi dafa wax ne sama defukaayu xalima yi ci lay def estilo yi ak pilim yi ak sarse pilim yi fi mu nekk ni nak def naa ci ñaari estilo ñaari pilim ak ñaari sarse pilim ak benn gom a effacer ashhur wal hawatif kitabul qiraati téereb lecture bi mufidun aji am njariñ la yudhikuni dana ma reeloo bi xisasi yi ci ay xisaam kitabul xisaabi téereb calcul bi maliun aji fees la mbaa lu ñu feesal la bi rusoomi ci ay dessin wal arqaami ak i chiffre muy ay numéro kitabul insha'i sahih téereb al insha'u sahih yu'allimuna dana nu jàngal al kitaabata bind ga as sahihata gay aji wér waxibu dana sopp al aqlama estiloya al mulawwanata yeduñ baril ay couleur ñu wax multicolore arsumu dana dessin ala lawhi al hajari ci kaw arduwas bi ne lima yëkte man ko waxtal moy téré bi nga xamné téré lecture la amna njariñ dañ ci wax ay leer yo xamné damay rélo téré calcul bi tam day bari ay dessin ak chiffre ay numéro téré al insha'u sahih dañuy jangal mom nu ni bindé bind mu wër man nak ku bëgg la estilo yi am couleur yu bari damay dessin itam ci kaw ardoise yi ad-dars al-thamin wajhu rafiqi kana mok sama camarade al-ibarat al-insha'iyya wal mufradat al-wajhu kanam ga nan la mel wajhu nabilin kanam nabil mustatilun aji kudula moy guday bi mo upp yaatuway bi wajhu samirin kanam samir mustadirun aji ron la moy dafa ko bundal jabhatu sa'idin jahub sa'id aridatun aji yaatu la jabhatu yusufa jahub yusuf dayiqatun aji khat la anfu sa'idin bakanu sa'id sahirun aji tuti la udunahu ñaar noppam ña sahiratani aji tuti lañ uduna yusufa ñaar noppi yusuf kabiratani aji reey la raqabatu hamidin batub hamid tawilatun aji gudd la wa daqiqatun ti aji sew la dalay wax rek ngir nga xam kanam ak anam yi nga xam na ko mel ak yeneen ci cër yi mu ne la bu dee nabir moom kanamam guddaay bi moo ëpp yaatuwaay bi bu dee kanamu samir moom dafa kuppudal dafa ron sahid ab jëham dafa yaatu yusuf ab jëham dafa ñàkk yaatu mooy dafa xat sahid ba kanam dafa tuuti ñaar noppam itam tuuti waaye yusuf moom ay noppam dañu rëy hamid batam dafa gudd ba noppi sew khadda salimin ñaari lexi salim azharani aji xongo lañ muntafiqani tay aji newi zaqnuhu sikimam ba mustadiratun aji kupudal la ghayru mustatilatin du aji guddu sha'ruhu kawaram ga aswadu aji ñuul la sha'ru yusuf kawaru yusuf kastana iyun lu marron la sha'ru salimin kawaruk salim ashkharu aji xong la ja'diyun taylu baramo yana salim ñaari li xam dañoo xong te melne lu newi manam dal dafa reuy jonki jëm kaw ab sikimam dafa kupp dal waye deful ab guddaay bu gëna ëpp yaatuwaay ba kawaram dafa ñuul yusuf nak mom kawaram dafa marron salim kawaram dafa xong melne jaker ba nopi nak baramo al aynu mu ñew ci beut hayna najibin ñaari beut najib zarqawani ñaari way bulu lañ
lahuma ñana leen ñoom ñaar jafnaani ñaari mbari bët kabiraani yu aji rëy wa ahdaabun ak ay kawari mbari bët tawilatun yu aji gudd nee na Najib ñaari bëtam dafa bula am na yaari mbari bët yoo xam ne dañoo rëy te bari ay kawar yax mi dana aar ay nay fi ñaari bëtam ña xaajibaani yaari yéen kabiraan yu aji rëy daqiqaan yu aji sew nee na am na yaari yéen yoo xam ne dañoo rëy te sew ñooy aar bët yi Najib salimul basari aji mucc ab gis la al anwaru aji patt nag man mooy ka nga xam ne faqada ñàkk na xëy nan bët waaxidat bu di benn Najib moom ay bëtam dara sikku ci boo bëggee xam ku patt nag mooy koo xam ne dafa ñàkk benn bët dese benn bët maanaam benn bët bu daa yàqu mënta xool mu dese benn alfamu mu ñëw ci gimiñ shafata jamilin ñaari tuñu jamil raqiqataani aji sew lañu lisaanuhu làmmiñam wa ahmaru aji xong la xaaninte aji sell ak xong asnaanuhu bëñam ya baydaaw way weex lañu jamil ñaari tuñam dafa sew làmmiñ wa xong cooy bëñ ya weex ad darsu attaasiya anaaman aqraw danaa jàng dars yi sama leçon mu njëkkee lawxatul qiraati tableau lecture bi fii safina nekk na ci sunu classe lawxatun tableau lil qiraati ngir jàng xaleha nekk na ci moom aharufun ay araf ab jadiyat ci ko jug ab jada maha baxlil jumali ànd ak lenn jumla ya al mufidati ya di aji bari njariñ neen tableau bi ñuy jànge dañ cey faral di bind araf yi ijji yi niki a ba ja da muy wéy waaye daañ ci faral di bindaale yenn jumla yoo xam ne day am njariñ boo ko jàngee mu lay fàttali nga mokkal ko di ko mën a yóbbaale kitaabul xiraati téereb lecture ba innahu naka moom min waraqin mi ngi bàyyikoo ci kayit masqoolin gu diguñu xacc muxallafun te lu ñu muur la bi daf fa tey ni ci yaari feggu min waraqin muqawwan bu bàyyikoo ci carton al waraq day firi kayit al muqawwa di firi lu ñu fooral lu ñu dëgëral soo boole nag al waraqul muqawwa mooy firi carton aftaxu danaa ubbi alkitaaba téere ba uqallibu danaa wëlbati as-safahaati xadiya anzur danaa xool ila rusumi jëm ci dessin ya aqraw danaa jàng alkalimaati baat ya wa sutoora ak bind ya nee na téere bi nga xam ne mooy téere lecture bi ay kayit lañ boole kay rafet yu ñu rataxal yu ñu xacc ba mu ratax ci lañ bind mbind mi wutal ko yaari fegg yoo xam ne carton la ñu couverture ko man nga ne moo xal lafun lu ñu couverture la bi daf fa tey ni min waraqin muqawwan danaa di ubbi téere bi di xool xat yi di xool dessin yi di jàng nag baat yi ak bind yiñ ci bind tata allafu dana composé woo alkalimatu baat ba min maqaatiha ci ay dog wa kullu kalimatin bépp baat min xurufin mi ngi tukkee ci araf indama yaqraw saa yoo xam ne dana jàng almuallimu maître bi au taabixu danaa toppaat ak darsa leçon ba fil kitaabi ca téere ba aqraw danaa jàng wax di man rek yu saaxidu ni dana ma dimbale it rifaaq yi samay camarade nee na ab baat foo ko fekk ay araf la ñuy boole ñu tase doon ab baat ba it dina faral nekk ay dogi dog moom baat ba mën nga koo def ay dogi dog waaye faawu daal ay araf la ñuy boole ba mu doon benn baat su maître bi dee liir dama koy déglu di jéem a topp na muy liire di ko jéem léeg-léeg may jéem a liir man dong su ko defee sama moroom yi di ma ci dimbale ashuhur wal xawaatif uhibbu danaa sopp kitaabal xiraati téere lecture ba ahfazu danaa mokkal kalimaati yi ay baatam atalaha danaa miise mooy danaa foye bi ci moom fi awqaati faraax yi ci sama waxtu féex mooy waxtu yi nga xam ne defuma dara an xulu danaa koppi an xu jële ci moom ar rusooma dessin ya ak tubu danaa bind al jumla ya al mufidata ya di am njariñ ya di aji bari njariñ li may daal mooy man ku bëgg laa téere lecture bi dama jéem a mokkal baat yi ci nekk
jamono yi mu deful dara nag dama yor téere bi di ko fooyee di jéem a roy dessin yi ci nekk di bindaat ba tey jumla yi ci nekk te am njariñ. ad-dars al-hashir ana man uhibbu danaa sopp al-la'iba fo man dama bëgg po. al-xuruju lii moo di génn ilal mal'abi jëm ci foofukaay ba. yaqra'u dana fëgg al-muraqibu surveillant bi al-jarasa sonnerie ba. naxruju dana nu génn ilal mal'abi jëm ci foofukaay ba. nusi'u dana nu gaaw ilal mal'abi jëm ci foofukaay ba. nusi'u dana nu gaaw ila xaanotil baa'ihi jëm ci butigub aji jaay ja. nashtari dana nu jënd al-ka'ka miskit wala bonbon wal xalwa ak gato wal faakihata ak fruit wi. al-ka'ka ba tey daañu ko firee gato. axsilu dinaa raxas al-faakihata fruit wi qabla aklihaa ci njëkk ak lekkam. uqashiru dinaa xolli ak tufaaxata pamba bi sikkiini ci paaka. nee na surveillant bi day fëgg sonnerie bi ñu xam ne waxtu génn noppalu jot na su ko defee nag ñu daldi génn dem ca fa ñuy fooyee. am na itam ñuy gaaw dem ci boutique bu jaaykat ba di jënd lañ soxla di ki jënd bonbon wala miskit wala gâteau wala fruit wi. fruit wi nag nee na bala ma koo lekk daa koy raxas njëkk. bu dee pom ma xoolee ko ak paaka. maza nafalu ana lan la ñuy def. alxabu danaa fo ma rifaax yi ànd ak samay camarade alxaban ay fo mufrihatan yu aji bégloo. naq fisu dana nu tëb bil xabli ca buum nga. nata xaasafu dana nu sànnente alkurata bal ba. nata baara dana nu rawante bil xadd wi ci daw wal was bi ak tëb. nal xabu dana nu foye bi na xum maydati ci powam xum mayda. béré bu nekk day am xeetu pom fa xew moo xam ne am nañ koy tuddee te boo fa dëkkul mën nga koo bañ a xam. léegi fii ci wolof yi mën naa am dañ daan wax gartombe ci jamonoy foya ñu bari xamuñu lan mooy gartombe. al xumayda noonu lay xaw a nuru. naq bidu dana nu nëb xalaa rifaaqinaa ci sunuy moroom. yeta xaalaa dana yëkkatiku siyaaxu naa sunuy yuux. nu xaqiixu dana nu xaqtaay wana xàkkute ni ree. nata xaddasu dana nu waxtaan xalaa mahlin ci ak ndànk. nu taarixu dana nu liir buroo sanaa suñuy leçon. buñ génnee ci foofukaay ba noog suñu moroom dañuy ànd di fo poyu neex. man naam nuy tëb ak buum mbaa nuy sànnente bal mbaa nuy rawante ci daw ak wadd. man naam itam nuy fo powum alxumayda daa mel ne pola moo xam ne kooku danaa gëmm di jéem a jàpp kenn ndax nee na po moom buñ koy def buñ jàppee suñu moroom nga daal dégg ñu yuuxu di ree di xaqataay. daanu di waxtaan itam ndànk ak liir suñuy leçon ci jamono yu génnee ci école bi di noppalu foofee ni noppaloo. ashuhuru wal xawaatifu waxe bu danaa sopp allahi ba fo li àndaxoo ngir naka moom yu xaw yi day dëgëral al jisma yaram wa wayu nashituhu te mu koy sawarloo. ak kon danaa nekk masrooran di ku ñu bégal fil malxabi ca foofukaay ba. artaaxu danaa sigire min xanaa it darsi ci coono njàng ma. li ma yëg daal mooy man ku bëgg laa fo ndax fo day tax sa yaram dëgër te sawar. su ma nekkee ci foofukaay ba damay bég ndax danaa mën a noppalu coono njàng ma. artaaxu danaa sigire ci wolof mooy maare waaye daal maanaam danaa noppaloo ci coonam njàng ma rek. ad darsu alhaadiya ashar ndax nu nun fii xurfati darsi noo ngi nekk ci chambaru leçon bi. mu njëkki wasfuha melaw chambaru leçon bi. indaha naka moom xurfatun chambre la waasixat bi aji yaatu. na duxulu danamu tàbbi ilayha jëm ci moom min baabin jaari ci ab bunt kabirin bi aji rëy. laxaa ñeel na ko arbaxu nawafisa ñeenti fenêtre. saqfuha plafond bi mooy xaddam bi murtafiun aji yëkkatiku la. arduha suufam sa mu ballatatu lu ñu karo la. judraanuha ay miiram mu zayyanatu lu ñu rafetal la bi rusoo mi ci ay dessin. yudhi'uha dana ko leeral misbaahun ab lamp kahrabaa'iyun bi ko ju courant. nee na néeg bi ñuy jànge néeg bu yaatu la. bu ñu dugg ci bunt bu yaatu bu rëy la ñuy jaar. néeg bi am na ñeenti fenêtre. plafond bi dafa yëkkatiku mooy néeg bi dafa am taxawaay bu baax.
suuf si dañ koo karo mbir yi dañ koo rafetal mbir yi dañ koo rafetal ak i dessin am na lampe courant boo xam ne mooy leeral néeg bi ñuy jànge amalu naa sunuy jëf nag bu nekkee ci biir ajlisu danaa toog xalal maqxadi ci kaw bang ba adaxu danaa teg kutub bi samay téere fii tabaxatin ci ab tegukaay xasha bi yet bi ko dénk yajlis dana toog yajlisu almuallimu meetar ba xalaa kursiyin ci kaw ab toogu fawqa minbarin ci kaw lu mel ne ab tirbin xasha bi yéen bu bàyyi koo ci dénk wara ab taawilatin ci gannaaw taabal kabiratin bi aji rëy nee na su ma agsee damay toog ci baa bi jël samay téere teg ko ci tegukaay bi nga xam ne dañ ko liggéey ci bu waa muy dénk maître bi bu agsee day toog ci ab toogu bi ñu ngi ko teg ci fu xaw a yëkkati gu mel ne minbar xaw a mel ne tribune waaye ñu ngi ko liggéey moom minbar boobu ci dénk su ko defee danay tiim nag moom jàngalekat bi taabal ju rëy rëy kataba bind na xaadilun xaadil xalal lawxi ci kaw tableau ba bi tabashiri ci ay kere maxaa farna maa la nga xam ne kataba bindoon na ko bil isfan jati ci éponge xaadil daa jël ay kere bind ca tableau ba jël nag éponge fare ko lam bindoon ashuru wal xawaatif waxe bu danaa sopp xurfata safi sàmbaru classe ba ataxal la mu danaa jàng fii xaa ca moom indaxaa naka moom baytiya mooy sama kër attaani kay aj ñaareel man ngaa firee baytiya sama néeg attaani waaye dañuy faral di firee baytu ñoom jublu ci kër gu mat sëkk waxaa bisu danaa sàmmonte xalaa attaatil xurfati ci mëbali sàmbar ba li yàggoon a ngir mu nekk nazifan di aji set su ma nekkee ci néeg bi ñuy jànge damay sàmmonteeg mëbali bañ mu taq mu ad-darsu athaniya ashara xaa yëgal ne xat aqbala dëgmal si na alxariifu nawet bi nee na mi ngi nii nawet bi ñëw na mu njëkk a wax fii fasli sayfi ci saison été maanaam bu dee jamonoy cooroon ci ñoom yekkoon dana nekk annahaaru bëccëg bi tawilan di aji yàgg tashtaddu dana tar al xaraaratu tàngaay wa yaqsur dana gàtt allaylu guddi ga taqsur dana bari alqudaru lu jëm ya wal faakihati ak furu ya yadhabu dana dem sukkaanul muduni way dëkki wiil yi ilal jibaal jëm ca doj ya ne buñ tolloo ci été nga xam day tàng bëccëg bi day yàgg tàngaay yu metti guddi gi nag moom gàtt su ko defee nag lu jëm ya ak furu yi moom day bari ñi nekkoon ci wiil yi dañuy daw dem làqatu ca doj ya ndax mu gën a sedd yu xaadilu dana yemoon teeg allaylu guddi ga an naxaara bëccëg ba tatalattafu dana xaw a dal xaraaratul jaww wi tàngaayu jaww ji tatasaqatu dana rot awraaqu shajari xobi garab yi yaxoodu dana dellu si al mustaafoona way wakaase ya taxtilu dana dotti al amtaaru taw yi yaxrusu dana labure al fallaaxoona baykat yi ardahum seen suuf yabduroona danañu ji alxabba pepp ma fil ard ci suuf nee na bu ñu demee nag ba nga xam ne guddi ak bëccëg dem nañ ba yemoo nam tànge woon day wàññiku xobi garab yi jëpp di ruus ña vacances ji woon dellu si mu tàmbalee taw baykat yi di rijji maanaam labourer seeni suuf di ji seeni jiwu awwalu matratin aj njëkki ab taw loolu ñu wax ceebo tadharu dana feeñ asuhu bu xiin ya fi samaay ci asamaan tatalaa xaqu dana jotante alxuyoomu niis ya yaburud dana sedd yaburudu al jawwu jaww ja taxu bu dana upp arriyaaxu ngelaw ya tusxitu danañu rotal ñoom ngelaw yi awraaqa shajari xobi garab ya tansixu danañu dindi a jurral manasili mooli kër ya mana xeddi néegi kër yi taxtilu dana dotti al amtaaru taw ya tan tashiru dana tasaaroo raixatul ardi xetoog suuf sa ak zakiyatu gay aji bonni nee na bu bët sébbee nag da ngay gis asamaan si mu nekk asamaan nawet ko defi xiin yi bari ci asamaan si
nga seen xiin yi ñuy jàppaloo ko jàppaloo ko defee bu jaww ji seddee nag ngelaw yi tàmbalee ngelaw di ruusal di daaneel xobi garab yi léeg-léeg sax ngelaw yi dajji xaddi kër yi bu defee mu tàmbalee taw taw yu bare bari nag suuf si di xeeñ xet gu neex a neex bu dee foofu ca ñoom. ad-darsu at-thalitha ashar nushatun promenade maanaam féexlu fil qaatirati dara firi locomotive mooy bopp saxaar maanaam na mu jublu ci saxaar dëgg-dëgg al-kahrabaiyati bay ko ju courant maanaam war ci saxaar goo xam ne courant moo koy doxal di féexlu fil qaatirati ci biir saxaar gi mbaa ci biir locomotive bi arkab danaa war fil qaatirati ci locomotive ba al kahrabaiyati bay ko ju courant subhan ci suba wa zuhran ak ci tisbaar wa masaan ak ci ngoon ara danaa gis fiha ci biiram kafiran lu bari min rukkaa bi ci ay client maanaam subaak man nga ne zuhran man nga ne midi ñoom midi lañ koy firee man nga ne ci suba ak ci midi ak ci ngoon yépp damay war ci saxaar gi nga xam ne courant moo koy doxal danaa ci di gis ay client yu bari at tullaabu étudiant ya yadhabuuna danañu dem ilal madrasati jëm ci école ba wala hum maalu travailleurs yi mi liggéeykat yi danañu dem ilal masaani yi jëm ci usine ya wa tujjaaru commerçant yi daañu dem ilal xawaaniiti jëm ci boutique ya wal muwazzafuuna fonctionnaire yi danañu dem ilal makaati bi jëm ci bureau ya wa dawaa'ir ak cercle ya nee ñu bari ci client laa ci fekk ñu bokkut am nay étudiants yoo xam ne dañoo jëm école am ay liggéeykat yu dem ca usine am ay commerçant yu jëm ca seeni boutique am ay fonctionnaires yoo xam ne dañu dem ci seeni bureau ak seeni cercle aljaabi aji encaissé ji wal mufattishu ak inspecteur bi encaisseur bi ak kii gëstu maanaam inspecteur bi mooy kii xool ba xam ndax ñu dugg fay na ñoom déet ak it ndax waa ji encaissé mi ngi aw ci yoonam déet yataqaddamu dana avancé aljaabi aji fayu ji muy kii fayu urihi danaa ko woon jawaazar rukkoo bi ticket yéeg yadda foofu dana jox la ñal ko ar rukkaa bu client yi xam saatul xuusi ay juróomi pestar yadda foofu dina leen teg fii mihfazatihi ca kartaabalam ba alwaasihati bay ajiyaatu yu sallimu dana jébbale badalan ci wecci xan xaa walis ñoom aw raaxan ay kayit saxiratan yu tuuti leen am na koo xam ne mooy dajale pay gi moom buñ dikkee moom la ñuy fay am na cartable bu yaatu boo xam ne ci lay def li muy fayu day def na bu fekkee daggoon nga ticket boo ko wanee day def mandarga mu wane ne boobu ticket fay nañ ko waaye borom bi yëg na kenn mënut cee dugaat bu fekkee da ngay jënd ticket léegi boo ko joxee pestar yi nga koy jox da lay jox ay këyit yu ndaw ndaw mooy wane ne jënd nga ticket te loolu mooy ticket ba yuraaqibu dana contrôler al mufattishu inspecteur bi diqata xamalil jaabi xereñu liggéeyu kii encaissé wa sidqahu akuk dëggalam kii contrôler muy inspecteur bi moom day seet rek ba xam kii encaissé jaar na ci yoon wala déet ak a xool ba xam am nañu dugg te fay ñoom déet ashuhuru wal xawaatif firi woon nañ ko laa uhibbu duma sopp ar rukkoo bu war fil qaatirati ci locomotive ba wala ci saxaar ga yushiju nii dana ma xatal xalilu zawxi way néew ñi ak xàmmee bi sajaawirihim ci seeni cigarette wa suraaxihim ak seeni yuux wa qillati tahzibihim ak néew seenu yar nee na li ma yëg daal te man ko wax mooy dugg saxaar googu moom daa mënta ñàkk waaye neexuma ndax da nga ciy fekk ñu xamadi ñoo xam ne dañ lay xër cigarette ngay gis ñu yuuxu ñenn ñi yuuxu ñenn ñàkku yar lool ak darsu arrabiha hashar
maalu màgg màgg ajmala rafetal na as-saahata montar ba ene montar bi daal ni mu rafetee ñu njëkkee anwaahuha ay xeetam moom montar maxal muallimi an nang meetar bi saaxatu jaybin montaru poos maxa axi an naag sama mbokk al akbari ki gën a mag saaxatu yadin montaru loxo fii man sili naa nekk na sunu kër saaxatu xaayitin montaru miir maanaam montaru bu ñuy takk ci miir bi daa wax ne xeeti montar yi daa bari ndax am na montar bu ñuy def ci poos ki ñuy jàngal moom la yore am na montar loxo sama mag ji moom la amee am na montar loxo sama mag ji moom la amee am na montaru taabal wala ñu koy wekk ci miir bi ku am néeg wala kër mën ko caa def li saaxati ñel na montar ba salaasatu xaqaari ba ñetti ég yi al asxaru ég yi ba gën a ndaw ya dullu dana tegtale xala saaxaati ci waxtu yi wal akbaru ba gën a mage day tegtale xala daqaa'iq yi ci minute yi li ba'di saaxaati ñenn lenn ci montar yi xaqarabun ég yi taalisum bi aj ñetteel ya dullu ba dana tegtale xala tawaani ci seconde yi tasiiru dana dox alxaqaari bu ég yi xala miina aj ab cadran bayda bu aj weex taxmilu ba dana yore arqaaman ay chiffre muy ay numéro nee na montar dana di am ñetti ég yi bi gën a ndaw mooy wane fa waxtu wa toll ég yi ba gën a mag mooy wane fa minute ja toll du montar yëpp am ñetti ég yi ne waaye am na ci yoo xam ne am ñaari ña ba noppi boole ci beneen boo xam ne mooy wane seconde yi su ko defee nag ég yi dañuy dox ci kaw ab cadran bu weex tàll boo xam ne dañ cee gis ay chiffre yoo xam ne ngay gis ay chiffres yoo xam ne mooy wane fa waxtu wa toll as-saaxatu montar dalilu naa mooy sunu gidd mooy sunu tegtal montar moo ni tegtal adhabu danaa dem ilal madrasa jëm ci école ba fi saaxati ci waxtu wa as-saabihati bi juróom-ñaareel illaa rubu xam dara kaar 7 heures mooy kaar laay dem école fi taasihati ci waxtu juróom-ñeenteel wa nis genn wàll naxaru danañ génn ilal malxa bi jëm ci fowukaay ba maanaam 9h30 la ñuy génn ca fa ñu noppaloo di fo ak noppalu ba la ñuy dugaat taawadu dana dellu suxaat fi saaxati ci waxtu wa asaaniyata xashara yu fukkeel ak ñaareel benn muy midi wala muy minuit maanaam bu dee ci bëccëg bi ñu koy wax midi bu dee ci guddi gi wax minuit maanaam suxaat ci waxtu fukk ak ñaareel lay dellu si indama tatawaqafu saa yoo xam dafa taxaw as-saaxatu montar bi astafsiru danaa laajte añ waqti wal si waxtu wa adbatu dinaa réglé waat alxaqaari ba éggi ya nee na su montar bi taxawee damay laaj ko am waxtu mu wax ma daal réglé ci moom ashuuru wal xawaatif waxee bu danaa sopp an takkoona bu nekkee lii ñeel ma saaxatu montar kay aarifa ngir may xam alwaqta temps bi li ma jëkk te mën koo wax daal mooy man bëgg naa montar ndax fu ma toll di xam fi temps bi toll ad darsu alxaamisa xachar ana man aarifu danaa xam almanaaxa arminaad yi ñuy xoole fu weer yi toll ak fu bis yi toll ayyaamul usbuux yi mu njëkk wax fani semaine bi ndax mi nun fi yowmil xamis yi nekk nañ ci bisu alxames xaddan ëllëg yowmul jumuhati mooy bisu ajuma xal am si ndax démb kaana nekkoon na al arbaha di àllarba kaana nekkoon na ak tulaasaawu talaata awala di aj jëkk min am si ci démb baax da xadin gannaaw ëllëg yi ci dana dikk ak sabtu gaaw daa bëgg a xamle fani semaine bi nu mu tudd wane na bis bi nekk tey mooy alxames bis bi ci topp mooy ajuma bis bi jiit tey nag moo doon àllarba kon nañ wax démb bëkk démb moo doon talaata nee na nag bu gannaaw suba la gaaw yi ñëw ndegam dañu teel alxames suba la ajuma kon gannaaw ajuma gaawoo ci topp awalu ayyaamil usbuuhi aji jëkki fani semaine bi al ahadu mooy dibéer wa thaniha aj ñaaril seen al isnaan mooy altine kon fa
fan yëpp ñëw nañ bis bi jëkk ci fani semaine bi moo tudd al ahad yawmul ahad ci topp mooy yawmul isnayni mooy bisub altine ak yem waxan nag xale ay ndaga ndax nekk na fi yow manaaxun calendrier yata àllafu dana composé woo almanaaxu calendrier min salaasini atin ci ñetti téeméer wa xam sin ak assaabuuna saabu ba bil maay ak ndox afruku danaa ragg way danaa sëlëm ba ci sama kanam kon man nga afruku danaa ragg waji ci sama kanam wa raqabati ak sama baat wa ubbu nay